mais quand tu m'as tu m'as retardé, si tu as fait une nyanal, tu m'as loupé nyan chaque jour, moi, mal en nyan, as tu le job IP, barre, si tu es une amoureuse. Deful rek lul préparer ñew wacc Sénégal ñu xaar ko téru ko téral ko defal ko tapis rouge suba ge wala soru ndiago pourquoi pas ndax ñun loolu ñu xamé bax baxu Sénégal waaw comme loolu nga wax comme légui mën nga ñu wax Karim exact kañ la mëna ñew bu nek institut ci presse en tout cas dal man duma wax ban date lay ñew parce que date yi ñi wax Macky Sall mo koy joxé ak ay journalistes ñun duñu def date bobu Karim dal xamna mom neneen comme dina ñew Sénégal papa am neneen dañu ñew Sénégal inshallah ñu koy xaar Karim May Sawad diko xaar nak xaar bu baaxa baax tam wara xamni ndaw bi ñi tok mag ñi jigen ñi ndaw ñi ñepp diko xaar ndax mo yaakaru Sénégal mo yaakaru Aston wi tam mo yaakaru banlieue bi kon dal Karim May Sawad a gëm naan dina ñew Sénégal inshallah rabbi waaw Karim May Sawad ndax day bok ci liste yi wala yeen yeenay préparer sen liste bok waaw ñun dafa suñu mam président bla dafa def lu rafet bolé ñepp ñu andando lolu fu ne mo yëngal nguur gi Macky Sall fu nelawatul ndax xamna ni mom daanuna ba paré comme xamna na fu nek da nga faramé demon sax ñewna Cheikh Bamba Dieye ñewna ñom ñepp andando nañu top ci ginnaw Ablaye Wade lolu cër la kon nak ma ngi wo sama wa parti nañu bayyi xex bi nañu bayyi xolo bi nañu bayyi histoire ndax li du yofu histoire yofu xex xam nga la lay def xex pour dem assemblée nationale ak Missa Karim May Sawad mu Karim mu présenté wu 2019 mais suñu parti buñ leen deug ci xex buñ leen deug ci xolo def tay lu commencé de région de Dakar yépp département yépp ñu téwé ci rawatina banlieue bi yëmbal gëñu way di Kër Massar di fi ñu né chaque année nga def ko ndax buñ nga déllu ci wat tay ci mouvement bobu tay wa mouvement bi day mouvement bo xamanteni ni ay jeune yu am engagé wu ñoko yor ay jeune yi ay mag ñu engagé wu so gisé sama maire bi nga xam fu nekk mi ngi fay dem fi nekk ni té ci mouvement bi la bok bok ci mouvement Mars Tall jappalé Karim mu lèr té depuis 2013 du sosko bi Karim nekké ci jafé jafé yi ñu nako won carrément and ak sama xarit bi nako ñun liñuy def rek moy dem fexé nga genn kasso ñaar lañu amal yow fexé nga genn kasso fexé nga dem palé ñun lool moy suñu engagé ak yow kon nak lool amna ma ngi ñaan rek mouvement bi nga xamanteni ni chaque année ñu organiser li du chaque année dañ koy def and ak sama jeune yi and ak sama mag ñi and ak sama paay ak sama mère yi ma lañ ci sant bu baax di leen ci gëreum mouvement liko taxaj rom moy dem yobbu Karim palé rek moko taxajok amnañ nak ay idée yu baax ci kanam mais il faut Karim Wade ñëw ba tok ba installé wu ñu sawona gën suñu idée yu ndax ñun ay borom xel la ñu nek ci mouvement ma sha Allah waaw xana rek di contane dal di wax ni dal Karim May Sawad dal la né mom insha Allah rabbi ku yaakaroon du ñëw ndax nga sa bop ndax organisation bi tay ñëw Karim lañuy préparer ñëw Karim May Sawad lañuy préparer té insha Allah ba mi ngi ci yoon té mom dinañu russe dinañu bari kersa ndax nit ku bax la nit ku am kersa la nit ku yiw la té nit ku mëna liggéey la ma sha Allah xamna dal mi ngi ñëw ci yoon bi insha Allah soxna ci nan lan wala après mom da koy jëg